Sadikh TV information yu leer rek ndeysaan yow mi bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Mouride Sadikh TV. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa bihi nas'alu najaidi salaam kanit bala wa ayni wa taala assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu gannaaw nuyoo boobu ak siyaar bi nag ñu ngi ciy jiital Serigne Touba Cheikh ñu ngi koy ñaanal suñu borom seen ko fay yàggal ko wéral ko taxawal ko waaye noonu la ñu koy ñaanal nag Serigne Moustapha am na am Serigne Moustapha waaye noonu la ñu koy ñaanal mboolem kilifa yi nekk ci biir réew mi ak képp kuy seen mbokk yi ba tey ñu ngi koy saare suñu yaakaar ci ëllëg di Serigne Sadikh ak Mouride Sadikh mbokk yi image bi ngeen jàkkaarloo nag mu di soxna Ami Baye Fall di jëwriñu daayira Maam Jaara di Baye Fall Serigne Sadikh ak Mouride Sadikh moom moo fi woote woon tey bés bii nga xam ne moom lañ def ay ndogu di ko jébal suñu yaakaar ne ëllëg mu di Serigne Sadikh ak Mouride Sadikh bés bi nag mu ngi yemook fukki fan ak juróom-ñett ci Ramadan waaye mu ngi yemook le 9 avril 2023 fii ci Ngoy ngeen jàkkaarloo seen site internet Mouride Sadikh TV mu war leen a jëlal li nga xam ne mooy liggéey bërëb bi mu di ndogu yoo xam ne soxna Ami ak mbooloo mi mu jiite mu di daay ñoo koy tam ba mu mel ni war a mel ñu dem jëbale di ko jëbal ko Serigne Sadikh ak Mouride Sadikh mooy liggéey bi kon xam naa Baye Sall dañuy dal di wéyal liggéey bi rek nga xam ne incha allahu taala gannaaw takkusaan nañu war a jëbale liggéey bi ci ndigal Serigne Sadikh am kon su ko defee Baye Sall ba tey kii nga xam ne mooy Baye Alaaji Niass moom it bokk ci jëwriñu liggéey bi nga xam ne daa bokk ci camiñal daayira Maam Jaara bi ànd ak soxna am liggéey bi wax dëgg yàlla doon ci jàmbaar lool ci liggéey bu am solo liggéey bi mu ci ayib waaye mook Baye Fall Niass mi nga xam ne moom ngay seen ca mbanna la ak ñoom Mamadou Faye ak Serigne Mamadou Diouf Daaru Minam àndal ñoom ñëpp ak ñoom Ndongo Faye ñoom ñëpp di jàppale soxna am ci liggéey bi kon ba alaaj ñu bëgg na laaj tuuti ci liggéey bi nga xam ne wax dëgg yàlla liggéey bu am solo la liggéey bu mucc ayib la ñu ngi am suñu borom ngeen yegg cee taxaw te daje cee ngërëmal sëriñ bi waaye mu mel ni nag liggéey bi dañoo wax ne ku yokkul da ngaa wàññi waaye daa mel ne liggéey bi gis nañu ne mu ngi def ay jéego léegi looñ ci mën a baaxee looñ ci mën a dimbalee ci liggéey bi nga xam ne moom la soxna Ami di taxawee mu di ndogu yi muy dogal Serigne Sadikh Mouride Sadikh ba alaaj nga bokk ci jaww ji ñu ko mag di ñaan ci kàttanu yàlla bis bi yàlla nañ ko taxawee bu bëree bëri ak mu nekk yàlla nañ ci daje ngërëmal Mouride Sadikh mu ngi sàkk ndogu yi bañ koy tàmbali ñeenti ginaar waaye damaa naka ne fi ñu toll nii day bëgg dem juróomi téeméer ak i gàtt kon mu ngi yokk bu baax a baax ñu ngi ñaan daal ci kàttanu yàlla liñ ciy sàkku yàlla ñu ko yàlla may yàlla ñaan daje ngërëmal sëriñ ñu ngi sant yàlla bu baax tamit di sant ñi nga xamante bi ñoom lañ bokk ak liggéey ndax jiit dafa métti buñ la nee yow rek sonn te man mii man lañ maa jëwriñu waañ bi yëpp ànd ak mbooloo bi ma ànd ak ñëpp ñu déglu sama digal su jubee xëy na ci ndimbalul suñu borom la mais su matadee rek man mi nga xam ne man ci kanam mankaar bi ci man lay def moo tax su ma sañoon ngeen ñaanal ñu yàlla jàppale ñu kàttanal ñu ba lu ci soxna si bëgg rek ñu defal ko ci ko ñoo tax ndax ñun xooluñu soxna si jëmmi sëriñ bi lañu xool ci danaa ko yow mën naa mën a jàpp xooluñu soxna Baye Fall sëñ Cheikh ñu boole yow ñu ànd liggéey wala jëmoo la ñu xool ci yow kon ni ngeen ñaanal ñu yàlla jàppale ñu ban am ci dara liggéey bi mu ngi dox bu baax a baax ñëpp fii ba Ndakaaru fu ci waay def dërëmam rek gis naa ko xam naa ko ñëpp tamit ñu ngi ci jàpp bu baax a baax ndax lii du ñun kese gone Ndakaaru yeeg gone Ngoy ak ñëpp fu waay dëkk te dëkk Ngoy rek yaa ngi yëpp si loxo ci liggéey bi moo tax mu si biir seen ñu leen di sant bu baax di leen koy ñaan ñu yàqoo daal ci barke Serigne Sadikh Sadikh. waaw jërëjëf Baye Alaaji kàddu bi matal na am na solo lool ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci taxawaay bi yal na nga yàlla taxaw wàññi ñu ñaan ci barke Serigne Sadikh ak Mouride Sadikh yaa soxna Ami ñi nga xam ne yéen a liggéey bi ak mbooloo mi ngeen ko àndal ñu ngi leen di jaajëfal bu baax
di ñaan suñu borom yal nañu ko fekkee at yu bëri mbooloo ñi nga xam ne ñoo ànd liggéey bi ci liggéey bi mooy sànni ci ay kàddu li nga xam ne moom la ñuy liggéeyal sëriñ Seydou ak Mouride Sadio waaye def ci ndigalam waaye ci yaakaar yi yàlla ak ngërëmal sëriñ bi. bismillaahi rahmaani rahiim. moo ngi ñaan suñu borom yàggal fi njabootam ñu seeni liggéeyal Serigne Touba mu def ci lu kawe njortam ci barke Serigne Khadim daayira bi nag Serigne Cheikh moo ko tànn wàllu jigéen ñi wàllu góor ñi ñu jël alaaj ñes teg toftal ko ci moom ci wàllu góor ñi muy jëwriñu góor ñi ànd ak Faale Ñas ak Mamadou Faye ak Ndongo Faye ak Baye Fall Ndour ak Mamour Gàkku ci yoon bi loolu nag ñoo ngi ciy sant baax ndax gis nañ ne sëñ bi am na lu mu nitaal ci daayira bi day na masala ci biir daayira bi moom ku gis seen déguisement yi ñu sol xam ne baat baaxoñ la mbooleem naawat yi baaxoñ la ci moo ci yor ndomb gu weex kon baat baaxoñ bi mu leen defal ñoom daayira bi moom tànneef la ko def Maam Jaara dee tànneef moo tax mu fisal baat baaxoñ boobu def ko muy tànneef muy lu leer loolu nag la daayira bi doxe lu mbooloo mi ñëw ñëw Pastef Maam Jaara la ñu taxaw lu mbooloo mi bari bari Pastef Maam Jaara la ñu taxaw Mouride Sadio nag moo ne ci bopp bi ci zahir ak ci baatin moo tax lu ñu tàmbali woon daaw jëf ko ren danañu jëf lu ko raw ndax Mouride Sadio fu mu mettee fu mu digëree fu mu diisee foofa la soxla ndax foofaa yokkute nee na ndigal ni mu diisee noonu la gën a ndax loolaa yokkute kon nag gis nañ ne daayira bi am tepp doonam tepp léegi am xuus la ba kon tepp wuute nañu aw doxin kon gis nañ ne yokkute ngi ci waaw kon nag ñoo ngi ñaan yàlla di ko teewi at yu bari te lu ñu def ren bu déwénee ñu def lu ko njort lool defe naa tànk yi ñu doxe woon daaw lu ñu doxe ren ful na ko lool kon yokkute ngi ci rëy goo xam ne ci zahir nag ci baatin waaye nag peccum liir bu neexee ndey jàpp téye te mbagg ya kon loolu sëñ Cheikh Diouf Mouride Sadio moo ci jàpp moo tax mu doxe noonu kon ñoo ngi ñaan yàlla barkeelal ko di guddal fan te yërëm seen yow ñi nga xam ne yaay borom baax Cheikh Mamour borom baax te taxaw ci suñu kanam di waxtaan ak ñun ci bis bi yàlla guddal sa fan te yokk la giir lool yokk sama fan te yokkum koom ci barke sëñ Cheikh Diouf jaay na leen sa fa jërëjëf. waaw barkale jërëjëf waaye moom kàddu yi am na solo lool leeral ñu ngi ci leeral ëppoon naa nekk kon yow itam ñu ngi lay ciy jaajëfal bu baax te di la sant di ñaan suñu borom yam nañ ci dajee ñu gërëmal sëriñ bi. waaw macha allah jërëjëf Cheikh Mouhamadul Mamour Diouf ndeysaan macha allah kaddu yi am na solo ndeysaan ak liggéey bi nga xamante ne ndeysaan moom la yaay Fallou soxna Jaara Bousso Mariama yi ndeysaan ndog yi nga xamante ne moom la ñu togg di ko jëbbale ki nga xamante ne mooy Serigne Cheikh Diouf Mouride Sadio gis nga yaay Fall yi moom ngeen di jàkkaarloo noonu ndeysaan ñu nekk ci biir waañ wi ndeysaan di liggéey li nga xamante ne mooy saaf ginaar yi ak saaf ndawal li ndeysaan nga gis maanaam seen déguisement bi nga xamante ne ndeysaan baat baaxoñ la di noir blanc nga xamante ne nag lu doy waar la nga xamante ne Serigne bi moo leen ko tànnaloon jawriñ jooju ngeen di gis mooy Serigne Faale Ñas ndeysaan moom it ci jawriñ la bokk ci jawriñu waañ wi ndeysaan macha allah di rafetluwaat bu baax a baax liggéey bi ndeysaan di ci woo mboolem
yaay Fall yi nga xamante ne ñu ngi buur Touba Ngoy ndeysaan kooku soxna Anta la madame Diagne yaay Fallu Baye Fall Diagne bi ndeysaan macha allah gis ngeen yaay booy moom ngeen di jàkkaarloo noonu ndeysaan ñu nekk ci li nga xamante ne mooy xidma bi waaye nag kiñ koy defal itam jar na ko di Serigne Cheikh Diouf al Mourta Achadikh di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool yàggal taxawaay bi bu baax a baax a baax a baax a baax ndeysaan di am mbégte kontaante ba baax a baax rek ndeysaan tey ñaan nag ngeen di abonné tey j'aime tey commentaire maanaam ndax site internet bi nga xamante ne mooy Mouride Sadikh TV nañ leen ko waxee woon rek ndeysaan dara taxu koo jóg lu dul maanaam mbégteem Touba Ngoy tey ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu defal ñu tawféex defal ñu ngéneel ba lépp loo xamante ne séentu nañ ko ci site bi rek ndeysaan muy lu baax suñu borom defal ñu ko ci barke Cheikhoul Khadim barke borom site bi di Serigne Cheikh Diouf al Mourta Sadikh ndeysaan gis ngeen leen ndeysaan ba léegi ñu ñëwaat ak yéen rek ndeysaan nekk ci li nga xamante ne maanaam mooy rangale bool yi nga xamante ne toog nañ ba pare war ko jébbali ji ku tedd ki ndeysaan gis ngeen ko ginaar yi la ñuy defar noonu di ko riime ci biir bool bi ndeysaan bu ngeen gisee nag maanaam xel dana dem ci liggéeyu Kawsara boobu nga xamante ne ndeysaan moom la Serigne Amdi Khady Fall di liggéey sak ajuma ndeysaan di ko jébbal ku tedd ki te Cheikh Mouhamadul Muntaxal Basir di ko ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi lool ci barke Cheikhoul Khadim ndeysaan ba liggéeyu maamam bi nga xamante ne moom la tàmbali ndeysaan mu yeggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin ba naal ay naali boppam to àggale ko ci bijaay Seexul Xadim noonu lañ koy ñaanale Cheikh Mouhamadou Amdi Modou Mbenda Fall di ko ñaanal suñu borom itam ndeysaan toogaay bi nga xamante ne moo toogee jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp suñu borom yàggal ko suñu kanam lool waaye noonu lañ koy ñaanale suñu jàmbaar ji di àll Serigne Cheikh Diouf al Mourta Achadikh ayadallahu wa nasara wa raahu di ko ñaanal suñu borom subhanahu wa taala yàggal ko fi lool ndeysaan waaw yéen a ngi koy gis noonu yaay Fall bi soxna Ami Diouf ndeysaan moo nekk noonu di yaay Fallu Serigne Cheikh Diouf Mouride Sadikh ndeysaan jiitam mbooloo mi nga xamante ne mooy yaay Fallu soxna Jaara Buso Mariama yi ndeysaan waaw gis ngeen ko Serigne Falle Niass moo toog noonu nekk ci maanaam ginaar yi di riime ak nen yi ndeysaan nga xamante ne maanaam jaañen yeeg faalen yi xam naa ne buñ gisee lii maanaam seeni xol dana set lool kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Sadikh TV information yu leer rek ndeysaan yow mi bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Mouride Sadikh